94 Walf Sénégal dellu si na di leen siyaare mboolem képp ko xam yaa ngi topp sunu site bii di 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yi xam ne leen koy defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar way leen di toppal 94 Walf Sénégal focus patriote yi dofunu de dañoo xeex lu nekk dañ koo daj voilà lu nekk def nañ ko duñu gis benn Samba Ndiaye la xoma voilà nga xam ne vidéo mi ngi ci internet bi voilà ñun ci réseaux sociaux yi lañ ne Samba Ndiaye mii xamul luñ ko fal xam naa ne nag voilà DG yi tamit war nañoo xool bu baax a baax ñi ñuy yóbbu fële na la ca palais voilà pour Bassirou Diomaye Faye décret yi muy def mooy président de la république waaye nag bu leen fàtte ni patriote yi tamit voilà dañoo bokk ci procès bi voilà dafa am façon nit yoo xam ne nii buñ leen falee ci biir dañuy yàq procès bi voilà dañuy yàq suñu liggéey bi yëpp procès 50 ans bi sax daanaka mën naa ne kon bu boobaa voilà parce que Samba Ndiaye mi li tax patriote yi nunguwun mooy vidéo mi ngi ci internet bi danaan taxaw di wax lu ko neex Ousmane Sonko te boobu mi ngi ci APR aywa ñu bëgg a jël Samba Ndiaye dugal ko ci biir patriote yi mais patriote yi duñ ko nungu voilà défendre kenn ku nekk nag am nga droit défendre kala neex mais patriote yi nga xam ne dëgg doo nga leen ñor ak Sénégal kese nga xam ne itey Sénégal doo nga leen ñor nga xam lu dul avancé réew mi képp moo leen ñor bu ñu gisee ku mel ni Samba Ndiaye mi nga xam dafa nekkoon fi ñii tële ban jëlee leen fi ñu bëgg leen a jël dugalaat ci gouvernement bi voilà wala ñu leen di fal ay poste ana ñeneen ñi ana ñi nga xam ay patriote lañ xeex am xam-xam ba bëgg a dee sonn ba bëgg a dee ñu war leen a fal voilà aywa ñu jël Samba Ndiaye moo xam ne fii la taxaw lu nekk mu wax ko Ousmane Sonko aywa ñu bëgg koo bëgg a dugal ci biir voilà aywa lan lañ koy fal buñ ko dee fal patriote yi nangu wun de Samba Ndiaye na xool fu mu jëm voilà nomination bii nag moom wax dëgg yàlla patriote yi moom nangu wun moom voilà tax xam naa ne nag patriote yi nangu wuñ voilà kon Samba Ndiaye ngoog vidéo mi yaa ngi ci internet bi lim daan wax Ousmane Sonko yëpp mu ngi ci biir internet bi voilà kon Samba Ndiaye xoolal faneen foo jëm